أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبيل وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki daara ñu ngi leen di ziara di ñëwaat ci laayante bi gën baaxoo xadis bi nag Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa shadiidu bis-sur'a innama shadiid alladi yamliku nafsahu bil ghadab. xadis boobu muttafaqun alayhi. moo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmbar dëgg nekkul ki nga xam ne day nekk ci xare bi di rey ci noonu yi lu bari kooku duñ ko woowee jàmbaar waaye ki ñuy jàppee jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne fexe na ba bu meree mën a téye boppam ba du def wala mu wax dara loo xam ne bu paree da koy rëccu. kon xadis bi li mu leeral mooy nit ki war naa fexe ba saa yu gisee lu ko naqari ak lu mën di doon mu fexe ba dal bañ a def wala mu jëf dara loo xam ne bu paree da koy rëccu. asalaamaaleykum wa rahmatullah.